moo tax mu ne alhaakumu soxlaxool na leen attakaasuru ak bëri lante ci xalal ci daraja ci mbooloo xataa surtum ba ngeen nemme ko almaqaabira bàmmeel ya kàllaa su ngeen ñëwee ca bàmmeel da ngeen xam ne na ngeen foogee woon mbir ma demeewut ko sawfa ta'lamuuna xal si ngeen a xam suma kàllaa topp da ngeen xam ne na ngeen xooye falee woon mbir ma xooye fewut ko kayfa mu ne sawfa ta'lamuuna xal si ngeen a xam ak diisam kàllaa dëgg law ta'lamuuna su ngeen xamoon xelmal yaqiini xam-xam bu wér wallahi li koon la tarawunna wallahi da ngeen janoo aljahima safara su ma la tarawunnaha wallahi topp da ngeen janoo moom aynal yaqiini ci bët bu hóor su ma la tus alun topp wallahi def na laaj leen yawma isin bisat kara yawmal qiyaam anin naimi ci xéewali ku ngeen ci sant xéewali ñu yàlla xéewali yëpp bu yawmal qiyaam danañu laaj kuñ cay sant xéewal ga yàlla njëkk a laaj nag mooy wér ak koom-koom bu la yàlla joxee wér dina la laaj sa wér gi ba ma la ko roofee koo ci sant ak sa wér gi loo ca def koom-koom bii ma jox la xañ ko ñu bari loo ca def ak loo ca sant su ko defee su ma la tus alun yawma naimi kon nañuy bàyyi xel di sant yàlla bu baax ci ñetti xaaj yi nga xam ne tudd nañ ko ci sant yàlla heure bu nekk ñu cee taxaw di ko sant ndax yàlla dana laaj xéewal yi allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim salaamaaleykum soppe xarit yi yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga ci tafsirul quran yi numéro bii di daw suuf mën nga ñu ci envoyer message WhatsApp incha allahu rabbi di nga ci jot